militant yi bi premier ministre waxee nag képp kuy militant yëg na sa naqar dangaa war a noppi nag am satisfaction mais sur toutefois que di nga continuer nag di wax dafa mel ni bëggatoo yow leneen waaye dafa am leneen loo bëgg parce que ku ne nag ak période bi ngay génn parce que defe naa ni satisfaction war na am moytu leen bu baax a baax ñu bari ñu nekk ci commentaire yi di commentaire am na ñu bari ñoo xamante ni bii dañ leen a infiltré naan je suis patriote waaw man lii duma ci ànd duma ci kii wallahi duñu patriote il faut faire très attention ci ñi nga xam ne parce que dañu jëm ci ay élection fépp lañ leen di infiltrer waaw lii nga xam ni moom la président wax lii duma ci ànd lii bët kii waaw man xoolal arrêté naa sax dootuma voté wóor na yàlla c'est pour te décourager yow mi nga xamante ni bii yaay le vrai patriote pour mu xam ni ñi ngi jëm ci ay séances yu am solo ñu profito infiltrer leen dugg ci seen biir orienté leen jaxase seeni xel il faut ngeen nekk nit te xam ni projet ngeen yor boo xamante ni bi xeex ngeen ba mu yegg si fii kenn gañeegu ko dawaguñu sax xaaj bi jël nga nguur gi même nga jël assemblée sax ba tey pareegoo pour changer un système il faut du temps et puis tamit intelligence bu mat sëkk nit ñi dañoo war a yeewu muus xam loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am solo di sant encore une fois sénégalais yi di gërëm taxawaay bi nga xamante ni bi moom la njiitu réew mi taxaw premier ministre taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw mu nekk taxawaay bu am solo di sant sénégalais yépp di wax patriote yépp ñu delloo si waat seen xel te xam ni période bi ñu nekk ni période la pour dalde booloo te dara bañ leen a divertir dara bañ leen a orienté période nekk benn la jublu ci échéance yi nga xamante ni bii ñooy législative yi benn fraction de seconde rek mën nga ñàkk sa lépp donc il faut que ngeen xam li ngeen xeex ba yegsi fi ngeen yegsi bañ a topp ay caaxaan ba leneen di am ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp moytu leen ñiy infiltrer commentaire yi di tappale moytu leen bu baax a baax a baax a baax ñu ci bari temps yi di xam nañ chaîne yi ngeen di suivre fa la ñuy ñëw di suivre les mêmes chaînes parce que tey jii gis nga chaîne yu bari yéeg na moo lay wan ne la nombre bi nga xamante ni bi ñoo leen daan seetaan am na ñeneen ñu dugg si ñoo xamante ni bii daawuñu leen seetaan ñooñu nag ña ngay commentaire lan la ñuy commentaire am na ñu bari dañuy defe ne dañ naan wéy temps yi nombre de personnes bi ñuy seetaan lii day wane ni affaire baa ngi gën a dox non dafa am ñoo xamante ni dañu ñëw pour mission la ñu ñëw mission la ñu ñëw bu ngeen suivre di ngeen gis ni am na chaîne yoo xamante ni nombre bi leen doon seetaan ëpp na ko fopp léegi mais dafa am ñoo xam ni mission lañ ñëw dañu ñëw pour infiltrer li nga xamante ni bi mooy commentaire yi pour orienter public bi nga xamante ni moo fa nekk parce que dañ naan chaîne bu nekk public ba fa nekk public bii la xool leen façon commentaire yi nga xam ni commencé na di fa am il faut faire très attention te xam ni li des bariwul waaye bu kenn gëmm bët na ñëpp ne xujj xool xam fa ñu jëm mottili yéene ji président gouverner am sañ-sañu li mu bëgg a def yépp mu def ko ba bu ëllëgee bu ñu tolluwaatee ci échéance yi du am lenn lu muy lay lu dul lam ñu waxoon a ngi nii Sénégal naat jëm ca kanam mbokk yi ak xarit yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di joxante dig daje incha allahu rabbi yi beneen samedi ci kàttanu borom bi jërë ngeen jëf